Serigne Ahmad Seck ma nga xam ne moo yor kàddu xalifa ba teew na ànd ak mbooloo. Laayeen Serigne Ahmad Seck ma nga xam ne moo yor kàddu xalifa ba teew na ànd ak mbooloo. Laayeen Sina Issa Laay ma bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin nabina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki ginnaaw mi sant yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan yàlla borom bi subhanahu wa taala defal ñu tawfiqu adduna ak alaxira. photo bi ngeen di gis mooy Ismaila Ndiaye imam Ismaila Ndiaye mu teewoon ca cérémonie officielle bu màggal ba. mu nekk nag mbir mu doy waar te yéeme, nekk muxaalafa manhajiya aqadiya sharciya. amaana dina am ku ne lu tax jëloo leen ko ci suuf ngeen waxtaan ak moom. loolu mooy lu gën, maanaam nit ki su defee njuumte bokk ci ahlu sunna nga leeralal ko njuumteem moom ci boppam mu génn mu reconnaître njuumteem. loolu moo gën balaa nga koy teg ci pencu ma. waaye nag lu tax ñu koy radd nii alanan ngir ñaari mbir la, du radd sax xanaa leeral. ñaari mbir la, mooy jot nañ ci xibaar ni am na ay mbokk yu ko doon nasiha ci lu mel nii, waaye teewul mu ngi koy continuer. ñaareel mooy comme que mbir mu fës la mu def ko ci mbooloo ba mu génn te moom ñëpp am fuñ ko xamee, ñëpp xamee ko ci sunna, mu doon woote woo sunna, bokk ci ahlu sunna wal jamaa. comme lu mel ni su amee ca pencu ma, comme bu fekkee moom génnul daal di wane ni moom dafa ci njuumte la, dafa lu mu def noonu njuumte la, comme yoon la ñun ñu génn ñu leeral, ndax loolu mooy li nga xam ne mooy doxalinu ahlu sunna wal jamaa. lu mu def nii lam moo tax mu wuteeg manhaju ahli sunna wal jamaa. benn, ñëpp xam nañ màggal ñëpp xam nañ xew-xewu bidaa la, xew-xewu shirk la. te shirk mooy bàkkaar bu gën a mag ci bàkkaar yi. shirk kéefër la. su ma nee xew-xewu shirk la, nëbbul kenn ci Sénégal la ñuy def ca màggal ga ci bokkaale yàlla, ci ay nit yu jël seen yi jëmm jëbbal ko ay nit, di leen waatee, di leen mbëkkal, di leen sujootal, dem ca bàmmeel ya di ko raay, di barkeelu ca bàmmeel ya, di ñaan borom bàmmeel ba ci ki nga xam ne mooy seen xalif bu gën a mag, tojam yu mag yëpp ci màggal gi la koy waxee. yowmal qiyaam bu yàlla taxawee ne, yonente bi taxaw ne, ma romb leen dem ci sama maam. ay yowmal qiyaam su ma amee njëggalu yàlla te awma njëggalu sëriñ bi bëggumaak ay sëriñ bi malaaka yabu ko, yonente yabu ko, yu kenn xamul. mboolee mi bokkaale yu gën a rëy yu bàyyee ko foofu ci màggal gi lañ koy def. comme loolu képp kuy sunnit loolu doo ci yorante. xallika anil bidaa, bàyyil ma bidaa bi, yamal ci bokkaale yi rek. te bokkaale kufru la bittifaaqil ulama. innahu man yushrik billah faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu an-naar wa ma lizalimina min ansar. bokkaale mooy bàkkaar bu gën a mag bu yàlla dul jéggale, mooy kéefar gën a mag. buñ gisee ku mel noonu dem toog fa ci seen cérémonie officielle, zahiru jëf jooju moom mooy mudaharatul mushrikin, moom mooy féete ak bokkaalekat yi. te la shakka loolu kufr la, naaqidun min nawaqid al islam. waaye duñ ne nag moom kaafir la,
ndax muzaaharatul kuffaar wal mushrikiin fu ñu takfiir nit ki dañuy xool lan la fas est-ce que moom dafa leen muzaahara dafa dem teew soutenir leen ci loolu teew ngir dooleel xew-xewu shirk yooyu. bu fekkee loolu nag génn na ci diine lislaam te loolu yaakaaruñ ko ndax am nañ ci moom jot bu rafet ni moom comprendre na diine waaye su fekkee dafa def ngir maslaha àdduna te loolu laa jàpp su boobaa kabira min kabairi zunub loolu bàkkaar bu mag la comme laa yaxlu min al amrayni bu njëkk bi moom yaakaaruma daf leen daf tam teew foofu ngir dooleel jëmmi shirk boobu ndax ku xam mbokk mi di nga xam ne moom loolu xëy na amul sañ-sañ def loolu waaye ñaareel bi mooy lu ñu yaakaar dafa dem teew foofu ngir maslaha ci maslaha àdduna loolu fisq la loolu moom mooy benn. ñaareel bi moom mooy dafa wuuteeg waxu borom bi subhanahu wa taala borom subhanahu wa taala nee na foo gisee ñi nga xam dañuy bokkaale ka bidaa ak mooy yàlla bul toog ak ñoom yàlla mu ne wa ida raayta alladina yaxuuduuna fi ayatina fa aarid anhum xatta yaxuudu fi xadithin gayri fa imma yunsiyannaka alcheytaan fala taqud baada dikra ma alqawmi zalimin yàlla mu ne soo gisee ñi nga xamante ni dañuy bokkaale yàlla ak i bidaa yàlla mu ne bul toog ak ñoom te cérémonie bi cérémonie lan la shirk ak bidaa bul toog ak ñoom lu dul dañoo jóge foofu dem ci lu neex yàlla bu fekkee seytaan moo la fàttaloo nag nga dem ba fàttaliku yàlla mu ne jóge fa yàlla waxaan mu ne wa ida marru bil laghwi ba muy tagg ibaadu rahman dafa ne wa ida marru bil laghwi marru kirama bu ñu rombee ay caaxaan ak i fo te dara gënul nekk caaxaan bokkaale yàlla ak cérémonie bokkaale yàlla cérémonie bida yàlla waxaan ne walladina laa yashhaduuna zuur ñi nga xam ne duñu fekkee caaxaan te duñ ko seede dem di fekkee cérémonie bida la shakk ni loolu yaa ngi seede caaxaan di ko fekkee zahiru loolu la làmboo comme lii mbokk mi def nii erreur xataa bu mag a mag la beneen mooy mu ngi yokk mbooloo ahlul bidaa mu leen di dimbali ci lu bon te yàlla borom subhaanahu dafa ne wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ithmi wal udwan da ngeen dimbalante ci mbaax ak ragal yàlla te bu leen dimbalante ci loo xam ni noonu ko yàlla la ak i bakkaar te dara gënul rëy xew-xew shirk ak bida nga fay teew di leen soutenir la shakka ni yow yaa ngi dimbalante ci lu bon ak bakkaar ginnaaw loolu waxu salafu saalih min al qurun al mufaddala ci 3 premiers siècles yi ñoom ñëpp dañuy tere toog ak ahlul bida ayub as-Sikhtiyani rahimahullah dafa ne raani Saïd ibnu Jubair at-Taabi'i daf maa gis jalastu ila Talq ibnu Xubayb ma toog ci Talq ibnu Xubayb bid'i la fa qaala li alam araka jalasta ila Talq ibnu Xubayb mu ne xanaa gisuma la nga toog ak Talq mu ne ko naam mu ne ko laa tujaalisuhu fa innahu murji bul toog ak moom ndax am murji la Ibrahim an-Naxa'i rahimahullah mu ne laa tujaalisu asxaaba al ahwa wala tukallimuuhum fa inni axaafu an tartadda quluubakum mu ne bu leen toog ak ahlul bidaa bu leen wax ak ñoom ci seen xew-xewu diine surtout bu leen toog ci seeni xew-xewu diine fa inni axaafu damaa ragal seen xoli murtad Amr ibnu Qays mu ne laa tusaaxib saaxiba bidaa bul ànd ak ki nga xam ne moom dafa yor bidaa fa yaziig qalbak ko defee sa xol bi am jiixi jàkk wala sa xol bi am ab poson wala ab feebar
lenn laay jël rek ci waxu borom xam-xam yi suñ ko nekkee fii di topp du jeex. imaam Ahmad imaam ahli sunna wal jamaa mu ne ahlul bidaci laa yanbagi li axadin an yujaalisahum wala yuxaalitahum wala yaanas bihim mu ne ñii di ahlul bida jaaduwul ci kenn muy toog ak ñoom muy jaxasoo ak ñoom surtout ci seeni xew-xew te du ñeewantal ak ñoom mu waxaat mu ne laa tushaawir saaxiba bidaa fi diinika wala turaafiquhu fi safarik kii di bidaa yi bul diisoo ak moom. looy diisoo ak moom? looy dem ci cérémonie officielle di toog ak moom di ko teew di leen dooleel bu ci diisoo ak moom. wala turaafiquhu neen sax bu ko gunge sax sab tukki wax balaa ngay toog ak moom ci seeni xew-xew bidaa. boroom xam-xam yi tëppoo tuxal dëppoo loola dëppoo tere bu ñuy tere jaxasoog ahlul bidaa yi surtout ci seeni xew-xew. tuxal boobu tuxal na ko ci Abu Usmaan as-Saabuni tuxal na dëppoo boobu. al imaam al Baghawi tuxal na dëppoo boobu. imaamul Baghawi nee na waqad madati saxaaba wa taabicuuna wa atbaacuhum wa ulamaau sunna ala hada mujmiciina muttafiqiina ala muaadaati ahlil bidcati wa muhaajaratihim. mu ne saxaaba yi de dañ wëyoon ñoom ak taabi'uun ak ñu topp ci ñoom ak boroom xam-xam ahlu sunna yi dëppoo bu ñu dëppoo dañoo war a noonu ahlul bida ak gàddaay leen sori leen bañ a jaxasoo ak ñoom. ibnu Qudaama mu ne kaana salafu yanhawna an mujaalasati ahlil bidaci mu ne salaf dañ daan tere toog ak ahlul bida rawatina toog ak ñoom ci seen xew-xewu diine. comme mbokk bi lu ma koy ñaan moo yaa axi jullit mën na am tàbbi njuumte bu ne waaye lu gën a garaaw mooy njuumte pas-pas. njuumte pas-pas moom beneen mbir la njuumte manhaj beneen mbir la. loolu dañ ko war a moytu te ñu moytu yenn maslaxa aduna yii wallahi amul njëriñ daf ñuy sànq rek daf ñuy sànq génnee ñu suñu pas-pas parce que li ngay jàppee ni garaawul ndànk-ndànk la rek nga naan noonu lii du dara lii garaawul lii maslaxa la léeg-léeg nga liir yenn borom xam-xam yoo xam ne lay oyofal mbir mi nga jàpp ni noonu la ñu bëri ci lañ inxiraafee. jëlal Abdul Ahad Saane inxiraafam noonu la ndànk-ndànk la benn par benn la ba léegi xalaas mu ngi ci seen biir moo leen di fatwaal moo leen défendral seeni baatil ak beneen mbokk boo xam ne amaana soriwu la xam nga ko naam comme ñu bàyyi xel ci loolu. wallahu aalam sallallahu wa sallam wa barik ala nabina Muhammad. كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون الأمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.